def ne kep kuy tukki mba nga am ko tukki mba nga bëgg tukki mba nga am wasagu ñi nga xam ni ñi tukki wasa gañ am te yow nga tok yett yoy la ko bëgg am wasak wo xamne ñi tukki duñ la ëpp wasak ak ko xamne da ngay tukki bëgg am wasak ci tukki ma ak ko xamne da nga am ko tukki nga bëgg yalla ubbi ko mo xam nak dafa bëgg kayit ci tukki ma mo xam yow ya bëgg kayit wo tukki ci la jëm cheikh tidiane serif neena ku ci bëgg wasak wo mel nonu da ngay julli ñaari rak rakka bu jekk bi yaangi jang fatiha ben yon bu pare nga jang inna ansalnahu fi laylatil qadri bamu jeex fukki yon ak ben nga segg shiggi seppuje jogat de li jangat fatiha ben yon jang alam nasra fukki yon ak ben segg shiggi tok tayesel mal bo taye selmal nga jang astaghfirullah temir yon bo pare nga jang li amna ño man ni ko deg amna ño xeyni ci portable lañ koy mané yaangi jang wayan qalibu ila alihi masruran fu nga yem nak ba fi terre nak ba sar wa jeex fu nga yem de wayan qalibu ila alihi masruran nga jang ko temir yon ne yalla yal na nga ma ubbil bunti wërsëg gi bu fekkee da nga sab ganaar bëgg a dem Dakaru wala bëgg a dem feneen wallahi xëyal def ko rek fa ngay njëkk a xamee ni yëf yi dina sotti oto boo njëkk a arrêté mu taxaw nga dugg ka ngay seeti da nga koo fekk mu am te na ngay demee noonu nag ni ngay dikkee wa yanqalibu ila alihi masruran téeméer yoon wa yanqalibu ila alihi masruran téeméer yoon gannaa boo demee astaghfirullah témer yon dama né ñaari rak ngay julli rak bu jekk bi fatiha ngay jang inna ansalnahu bamu jeex te fukk ak ben ci rakam ñaarel bi fatiha bamu jeex alam nasra fukk ak ben nga tayé selmal jang astaghfirullah témer yon bo paré nga jang wayan qalibu ila ali masruran témer yon bu dé ci tariqa ci xama tiyan nga nek nak wala benen tariqa nak salatul fatihi yalla da ci khasal cheikh tidiane way cheikh bi mi dikki fi lako fek nga buba nak nga jang salatul fatihi ñaari timir ak ñaar fuk ak ñaar ñaari timir ak ñaar fuk ak ñaar ci salatul fatihi ne yalla yalla mo ubbil bunti wërsëg gi yalla yalla ma wërsëga ci sama tukki mi yalla ma ngi italy ma ngi espagne ma ngi amerique yalla bëgg naa këyit yalla nag ma may këyit léegi yalla sama doom ji dem te bëgg këyit yalla yalla nag ko may këyit ca amérique espagne italie bam jeex daal nga toog fi nga toog ci baaxu cheikh tidiane bu duggalee rek dana am këyit di ci am nag am këyit rek di waxuñ di am këyit am liggéey wasa wu ubbeeku mu ñib si fekk la fi yàlla na yàlla defal loolu amin ya rabbil alamin te yàlla xam na ne lii ma wax ci sama xol bi laa ko tibbee waaw ma waxaat ko bu ma fi kenn woo na téléphone man gis nga sama xel mi neexul bu ma fi kenn woo téléphone de daaw daal gars yi sonn naa trop kerr ma ne ko man kell ba laa ko fàtte ñaari rakk ngay julli ak dégloo ñaari rakk ngay julli benn rakk bi fàttee ngay jàng benn yoon inna ansalnahu lif gi ci suuf la waaw kay nga jàng ko fukki yoon ak benn rakkam ñaareel bi yaa ngi jàng fatiha ba mu jeex alam nasra lif gi ca kaw nga koy maas fukki yoon ak benn selmal bo selmalee nga jàng astaghfirullah téeméeri yoon jàng wayan xalibu ila ali masruran téeméeri yoon jàng salatul fatihi ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar jarul na nga naan fokk na waaw ñaar yi la ñu njëkkeem ñaar fukki gars yi dañu mën a laaj fi mu ne lool waaye loo ci def baax na di nga yëf day àgg foo xam ne dootu aajo moyen ak prise déedéet am na ah am na ci courant foo xam ne amul moyen ak prise
bo jam rek mu dem malako wax bo defé ñaar fukk ñaar timir baxna ñaar timir ñaar fukk ñaar baxna pris le bo xamni bi courant bi nanguna moy appelis lo ci def mu bax li yen ñi xassal na len nak ci ngeen jëfëndiko ko mu barki waye it nak mayna ko kep ko xamni ki bu ëllëgé radio yi tassaré nañ ko nga dégg ko bul naan man xamu fuy jaabé xamu kuy mouru sekkat waye bu fekké da xam nga inna ansal naw yow mom ngay waxat bu fekké na xam nga alam nasra mom ngay waxat bo xamé am astaghfirullah mom ngay waxat wayan qalbi ila li masruran mbok xam nga ko mom ngay waxat salatu fati fekk xam nga ko mom ngay waxat ñi nak fekk na xamul leen may qamala abdullah qamala kat xamul ben weral xamul ina antanaw xamul alam nasra xamul wayan qalbi ila li masruran xamul salatu fati jegal na la way cipp ku xam may